seen chaîne bi di Diaw Fall Fara li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi xamle it njàngaleem sëriñ bi bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fall Fara dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fall Fara bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi Diaw Fall Fara ñooy ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér. Cheikh Abdou Samad sunu sëriñ sunu soppe ku nuy safoo lool ku nu saf sëriñ Touba ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax nuyoo boo xam ne nii buñ amoon bu ëpp bi ñuy wax it danañ la ko def siyaare boo xam ne nii buñ amoon bu ëpp bi it danañ la ko jagleel war ma joo xam ne buñ amoon ju ëpp ji it xeeb nañ ko lool dees na ko warmaal ànd ak njabootu mboolem waa daara Hikmatul Yawmi muy dong daara yi ak mboolem ñi leen di jàngal alquran sëñ Basiiru Mbay mii ci la bokk sëriñ Saalihu Kan mee ci la bokk sëriñ Xaadim Sow mii ci la bokk moom ci njabootu kër sëñ Sohaybu la sëñ Xaadim sëriñ Mur Sekk mii ci la bokk moo boole jàngal alquran ak di leen jàngal xasiida sëriñ Ousmane si itam ci la bokk xëy na daa tënku ba ñëwut moom tamit doomi sëñ Maaligum sëñ Adama si la moom moo jiite njàngale mi ak yëpp moo ko yore juróom ñi ñooy juróomi góor ñi nga xam ñoom ñooy juróomi sëriñ daara yi jàngal dongay daara yu góor yi ñu ànd ak tamit soxna Jaara Jóob soxna maam Jaara Jóob mu ñëwaale soxna maam Jaara Sëy mi nga xam ne dafa tënku moom it ñoom ñaari soxna maam Jaara yooyu ci ëttub soxna Jaara ca Poroxaan lañ jàngee alxuraan ba wattu ko ba mokkal ko bañ yar leen tërbiyee leen ñu jàngale fa yàlla defal ñu tawfeex ñoom ñaar rek ñoo yor soxna yi ñoo leen di jàngal ànd ak sëñ Seexuna Géey mii nga xam ne nii sunu jëwrin la damay wax ne suñu borom saa bu wutee Moussa dana ko boole comme Haruna bu bëggee mu dox waaye moom mii mooy moom Haruna ci misaal sëñ Seexuna Géey moom doomi sëñ Modou Géey la di sëtub sëñ Moussa si ànd ak tamit soxna Bintu Mbàkke me sëtub sëñ Modou Farimata la sëñ Blakaram sëñ Modou Farimata mooy way juram moo ma ko jox ngir jëmi sëñ Tuubaa waaw doomi sëñ Blakaram waaw ñoo ànd soxna moom rakkam moom mooy toppatoo soxna yi ak soxna May mu ànd ak ñaar rakkam kon ak soxna Faati Kebe soxnaam moom mii ñu ànd ak tamit mboolem waa daara Hikmatul Yawmi ñi nga xam ne nii ñoom ñoo tax daara ji ñooñu jàppale ba daara ji taxaw ñoom Baye Mut Jam mii nga xam ne nii borom Pastef lañ yemuñ ci Pastef waaye dañoo andi seenu njaboot lu ñu am andi ay sëtam a ngi ci daara ji lu mat ñeenti sa wala juróom sëñ Bàcci Jóob may ak sëñ Mor Talla ñoom tamit dañoo bokk ci jamhiya bi nga xam ne ñoom lu daara ji yëngatu lu nekk dañ ciy def seen loxo ñoom it kon mën na ñoo fi teewaaleel mboolem waa association Hikmatul Yawmi ñuy nuyoo bu sell nag boo xam ne nii bu ànd ak mbégte moo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amut fenn fu mu yem ndax liggéey bi day liggéeyub ku baax ki di liggéeyub Serigne Touba bañ ko tàmbalee ba fi mu ne ñu ciy gis ak yokkute jataay bii nag bu ñu namoon la te bu ñu bëggoon la te bu ñu doon sàkku la di ko ñaan yàlla waaye lu nekk yàlla da ko wutal waxtu akub dat xëy na tey jii moo dooroon waxtu wi ñu def ko waaw dong yi daara yi yàlla defal nañu tawfeex ba ki fi jiitu nga xam ne moom moo ma njëkk a jox loxo bi may ubbi daara ji Xaadim la tudd muy Xaadim Jóob mais waaw wàcc na alxuraan mi ngi jàng xam-xam donc bi fi mujj ñëwit ñu doog a ànd ak yow Xaadim la tudd ba tey waaw kon nag loolu lépp tawfeex la joo xam ne nii xam naa ne tawfeex la joo xam ne nii Sëñ Tuubaa moo ñu ko tawfeexale ñu lay tatagal nag di la ñaanal taxawaay bii nga taxaw mu yàgg ndax taxawaay la boo xam ne nii bu yàggee jullit ñëpp dañ ko jëriñoo
lislaam gépp dana ko jëriñoo waaye rawatina yoonu murit taalibe yëpp danañ ko jëriñoo kon nag taxawaay boobu lañ lay ñaanal Mbàkke mu jëm kanam te yàgg waaw di la xamal ne daal saf goo ñu saf sëñ Tuubaa moo tax jataay bii yàlla dogal na moom bi daara ji sampee ba tey léegi mu am ñetti at waaye ñi ngi koy doog a am waaw tey lañ doog a jóg ànd ak waa daara ji tëj daara ja ñëw siyaare si la waaw te loolu la ko waral mooy xam nañ ne dara ñuru la lu dul liggéey bi. jiital siyaar bi kilifa ak jotaay bi Cheikh Abdou Samad Mbacké di la xamal ne sab jarbaat boo xamut moo lay siyaar di sët ci Sëriñ Mahmoud Sill moom Touré Ndula la sopp lool loolu tax mbégte bi nag moom dañ ko mënta natt fenn loolu tax ginnaaw dañuy yëngu ci wàllu way wàllu taalif muy lu am solo nga xam ne ki nga xamante moom la ñu sopp ci la daa dox ba am lépp lu mu am ci yónnente bi ci loolu la ko amee mooy ci bind ay taalif ñun nag mu cëral ñu ci lenn muy ci taalifu wolof dañ ciy dox di ci def yi jéego ñu soppoon la lool loolu tax ñu feeñal suñu yéene ci ngan gi di la ci ziyaare ci bayit yi baada aoudu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim dañ ne woon zur man tuhibbu wa in chattat la Bamba waxoon moo tax ba waa Hikma ñëw ziyaar Cheikh Abdou Samad zur man tuhibbu wa in chattat la Bamba waxoon moo tax ba waa Hikma ñëw ziyaar Cheikh Abdou Samad ko am fi tey daay coos ak appilim na ma aal tey jii dama fa sa way Cheikh Abdoulahi Samad su dee ne xel mi dafay xelleeti yow Cheikh Bass nosal lu taaru ta jox Cheikh Abdoulahi Samad soo ko wayul wayuloo soo ko taggul tagguloo kon tey dinaa bàkk kañ Cheikh Abdoulahi Samad rëyteef nga yow ku la roy raw ay ñoñom di ko way ku lay safoo dootu soof Cheikh Abdoulahi Samad pëstéef bu rëy bi si yow moo tax ba ñëpp la naw yaay sak si yoonu murit Cheikh Abdoulahi Samad mboolem jullit yaa ngi lay ndokkeel di seede sa mbaax yaa set weles amuloo taas Cheikh Abdoulahi Samad mboolem jullit yaa ngi lay ndokkeel di seede sa baax yaa set weles amuloo taas Cheikh Abdoulahi Samad yaa rëy jëf néew wax sa dëggu ñëpp a ko wax doxin wi wér na sa pas-pas wér na Abdou Samad ku gis la gis gor ku xam la xam gor amuloo yaras yar nga am Cheikh Abdoulahi Samad yaara yónneen ba si tab Cheikh Abdou kenn du la dab ca yoonu mbaax yoonu njub nga jaar di jaamu ahat ku laaj nga jox ko ku tooñ nga baal ko yow doo tooñ yaa yiw te laa biir Cheikh Abdoulahi Samad ku jaaxle ñëw ba si yow ku man di doon nga faj aajoom jikkoy murit piir nga roy Cheikh Abdoulahi Samad yaa fonk say kilifa moo tax nga jiitu di wéy nangul Serigne Mountakha Cheikh Abdoulahi Samad bëggug Serigne Mountakha foo toll yaa ngi si biir jaamoog liggéey mooy sa cër Cheikh Abdoulahi Samad rafet jikko bëri ay xam-xam te sell doxin jël lépp jox Serigne bi Cheikh Abdoulahi Samad Cheikh Bass di sab soppe sab jarbaat bu wér mi ngi nii ñëwoon di sàkku ci say may yow Abdoulahi Samad ñëpp a ngi lay jëw naan Mbàkke yow da nga baax xel bi yëpp dal na si yow Cheikh Abdoulahi Samad wéral muccal guddulu fan naal yi yëpp namat si barkeb saw turandoo Cheikh Abdoulahi Samad allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. baaxoo doxee boo àndeeg sa kilifa bu yëkkatee ay kàddu daanaka day mel ni day yóbbaale sa yos waaye li ñu naan ndigal caabi la bu ëppee du ubbi bu manqué du ubbi xanaa ñu jëfe ndigal loolee rek xanaa kàddu yi ñu yëkkati mooy kàddu yi ñaanal la sun borom mi nga xam ne mooy aji dimbale ab jaamam yàlla na la doole kattanal te doole laa taxaw te doole laa defal ndam ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ndax ni ko Serigne Saliou waxee képp koo xam ne nii lu baax ñor na la nga cay dund bu la gisee dana la safoo te dana la yëg te dana la ñaanal ndax fi nga war a teg sa tànk nga ko teg nekk ci li nga war a nekk mboolem murid yi ak jullit yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi ñëpp a ngi lay bàyyi xel ci sa toogin wu rafet ak sa doxin wu rafet ak sa jëf ju rafet loolee nag ñi ngi ñaan suñ borom gën laa dolli tawfiix bu baax a baax nii ko sëñ Saliou waxee daara ji de dañ koy def muy suñu liggéey ci suñu diggante ak Sëñ Tuubaa amuñu benn liggéey amuñu menn xëy soxlawuñ dara jëmuñ fenn daara ji mooy suñu xëy mooy suñu liggéey fa lañ jëm buñ jógee fa lañ jëm bu ñu tëdd ca la ñu tëdd bu ñu yeewu ca la ñu yeewu kon nag li sëñ bi wax rek moo fi ne mooy nga ñaanal nu sama borom ci kattanam ak ndimbalam liggéey bii mu yokk ko waaye daal na nga xam ne ni la ko sëñ Saliou waxee noonu laa amee liggéey bi sab liggéeya te waxtu wu ne ñu ngi lay safoo daara ji daal sa daara liggéey bi sab liggéeya lépp luñ ci def ñun yow lañ koy defal kon nag loolu sëñ bi sàkku ñun ñoo ngi koy gën a sàkku ndax mel na li jëm ci liggéey bi ca wet googee yaakaar naa ne li ci ëpp ci suñu loxo bii lay jaar
lu ci ëpp ñoo koy dox xam nañ ko maanaam coono yi ñu ciy jànkoonteel loolee ngir yàlla ak alxuraan kon ku dikk ci kanam koo xam ne loo fa diis sa borom fajal la ko ca sansa wax ko sa soxla bala nga faa jógee te ñun wér nañu ne fii ñu toog luñ fi diis suñu digganteeg yow ak Sëñ Tuubaa danañu ko defal kon ñoo ngi lay siyaare baax Mbàkke di jéggulu xikma moom suñu borom moo koy joxe ñu nit ñu yaakaar ne am na lum ñu ci mosal lépp ñu koy liggéeyalee Sëñ Tuubaa baat boobu moo sekki barke ba jur lii ñoo ngi ñaan mu jur lu ko ëpp waaye ñun tamit li ñuy wax ci sun xol rek lañ ko tuddee dañoo woon bismillaahi maa ngi sant sun borom julli ci xayrul xalqi mi amul morom te sant Cheikh Ahmadul Xadimi mi nuy jubal li jannati naimi wa baxdu man saalihu mi def xikma maa fi ñëwoon ak ndonga daare xikma siyaar si Cheikh Abdou Samad Chouaïbou sargal ko it ndax moo di sun abibu sëriñ bi bég nañu ci yow nun donga yi ndax yaa di sunu wettel di bàyyi daara yi Cheikhul Xadim rek ka la ñor ak yoon wi sagub murid yi yëpp nga wàccoo yoon wi sa yitte mas la génn diine yi lislaam ak sëñ bi ak yoonam wi ak ay dongaam lu xew ci diine mbaa mu laal jullit yi nga jóg taxaw jëlal na murid yi roy nga Sëriñ Tuubaa samaam ci xidma lil muslimiina abadan wa rahma ñëpp nga yéene jàmm ak ay xéewal yërëm nga ñëpp it ku ñëw nga yaatal te sab liggéey ci biir njabootuk sëñ bi ak yoon wi ak murid yi ber na sëñ bi sa bokki axlu Mbàkke ak mbosoobe nawloo nga leen yëg leen defoo koy xeebe sëg bëgg sëñ bee tax borom pëseef yi foo toog ñu wër laag seexi sëñ Tuubaa yi sëg bëgg sëñ bee tax borom pëseef yi foo toog ñu wër laag seexi sëñ Tuubaa yi te yaa ngi namm pas-pasu murid yi foo toll yaa ngi ñaanal it jullit yi sëriñ bu mat sëriñ nga ndaxte xam nga macha allah teg ci it ku jub nga ëmbal nga ñëpp sutura ak jàmm ak njariñ woyof nga it te loolu mooy ji koy sëriñ tabe nga lool sa daraja ak sa wërsëg ñëpp nga koy séddool te doo sàggib sag sa mbégte mooy yor lu ne gàññi séddale sab nattu mooy ñu diis la aajo jowtale te sab joxeet amoo ci xejj ak seen ndax koo jëfal bur yàlla rek nga cay seen waa alquran ak waa kuréel yi xasida min nañ sa ëtt bi te miñ say faayida ku ci batam xonq mu am ak jaaxle bu fi ñëwee ba gis la daal di baax le xam naa ne daal jikkoy Sëriñ Abdou Samad mënuma koo lim ci jataay bi ba mu mat ma daanelee ñaanal la wér ak yàgg ku baax ki teg la loxo say naal yegg ci darajay Sëriñ Souhaïbou mbër ma ak barke Cheikh Abdou Samad sa tooma xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo cere joo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullah bég naa loolu mbég moo xam ne bu fekkee mas naa ko bég it gëj naa ko bég am naa ci yéen yëg-yëg boo xam ne it sore na ci man loolu daal ndax yi ci daje dafa bari lool waaye bu ma lay tënkal sa mbir rek dama koy tënk ci benn bayit jàpp naa ne sax boo demee da nga am ndigalul bind ko ca daara ja muy aw bakkam loolu mooy da ngay dugg ci barkeb aslahta xaali bi larti xaali loolu mooy bàyyil itaali fa nga demoon fépp ñëw toog sëñ bi la yoral boppam doo demate di wërilu dem fenn waaye doole ci bii di yaali bi laa bukkaay mooy da nga yar gone yi bañ yaru jàng alxuraan bañ mokkal te doo leen sonal duñ jooy dégg nga loolu mu ngoog la ca des nag bu leen ñeent pàkk doyee am ngeen ko ba noppi bu leen doyul ngeen wax du ngeen soxla Mohamed ànd jox leen ko dégg nga boole naa leen dégg nga waaw boo ko defee nag maa ngi tàllal loxo képp kuy defal yàlla moo xam ne defalul yàlla lu gën a rëy lii liggéeyal alxuraan ba ci ku ci ne loo ci mën nañ ko ci def liggéey la ko lislaam liggéey la ko Sëñ Tuubaa la ci des nag damaa bëgg ñaan leen rek ngeen may ba ma ñëw fa door waxtaan ak yéen waaw damay déplacé ñëw ba foofa door waxtaan ak yéen alfulkul mashhuun la allahu akbar ngir gàttandoo la ko teertoo la ko alhamdulilah xam ne amul lu gën a rëy xasida Sëñ Tuubaa yi alhamdulilah moo tax ma fa fulku bi jox la ko allahu akbar jaajëfe la ko alhamdulilah sant la ko gërëme la ko alhamdulilah allahu akbar leen ñañi alquran yéen a raw fii te yéen a raw fee yéen dégg naa ëllëg bisu penc Qur'an day ramu gaayam yaa
seen chaîne bi di Diaw Fall Fara li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi xamle it njàngalem sëriñ bi bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fall Fara dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fall Fara bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi Diaw Fall Fara ñooy ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér